mbokki Sénégal pour les générations actuelles. gannaaw bi mu leen nuyoo yéen ñëpp ku ne ci turam ak santam maa ngi nuyoo di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi ci réew mi. guddi tey di mujjanteelu guddi ci at mi sabab la ci ku ne mu xoolaat li ci moom ak nu mu doxalee digganteem ak ñu mu bokkal réew mi waaye diggante tamit ak réew mi ci boppam. waaye tamit sabab la ci ñun ñu xoolaat fan lañu jóge ak fan lañoo bëgg a yóbbu réew mi. waaye balaa may sori ku ne ci yéen maa ngi koy nuyuwaat di ko ñaanal jàmm ak wér-gu-yaram ci at bu bees bii nga xamante ne ñu ngi ciy dugg. di ko ñaanal ku ne waaye di ko ñaanal tamit ku nekk ak njabootam di ko ñaanal Sénégal yépp. di ñaanal ñi nga xamante ne ci at mi ñu jóge bàyyeeku nañ fi di leen ñaanal yàlla yërëm leen te xaare leen aljana di masawu seen njaboot. di encourager tamit ñi nga xamante ne feebar a ngi ci ñoom wala ñu nekk ci kasu yi wala sax ñoo xam ne bés bu ne ñu ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe yu bare bare di leen xamal ne Sénégal du leen mos a woon gannaaw. di sargal tamit jigéenu Sénégal nga xam ne duñu sonn duñu tay jàpp njaboot gi waaye tamit téye réew mi ndax seen njàmbaarte. di nuyu di jaajëfal suñu mbokk yi nekk ci bitim réew mu wóor ñu ne seen xel yépp a ngi ci biir Sénégal waaye tamit ñu leen sargal ci ni ñu taxawoo bitim réew ba Sénégal wéy di am woy wu rafet bu mu am ñu di leen wax ne Sénégal amal na leen njukkal gu rëy a rëy. di delloo njukkal googu nag ñii di suñu force de défense et de sécurité ndax seeni yar ak seen professionnalisme waaye tamit seen njàmbarte moo tax Sénégal taxaw dëgër ba pare di jàppale yeneen réew ngir jàmm delluwaat fa ci biir àdduna. mbokki Sénégal suqaliku ak avancement fu muy am rekk jàmm fa am loolu moo waral fii di Casamance ñu ngi def suñu kéemtalaay kattan ngir jàmm delluwaat fa. suba ak ngoon guddeeg bëccëg lu ñuy nas di ci pexe di ko waxtaanee yépp ngir jàmm amaat la fa ndax ci anam yooyu rekk la ñuy mën a suqali Casamance profité ci potentialité am rawatina ci luñ ci mébét ci vision Sénégal 2050. loolu moo waral ñu indil leen plan Diomaye pour la Casamance ngir gunge ñépp ñi nga xamante ne jóge woon nañ fa te nekkaat di dellusiwaat dalal seen xel gunge leen tamit ci ni ñu toogaate waaye tamit fexe ba loolu doon loo xamante ne nit ñi dañ ci sukkandiku pour waxtaan gi mën a yomb. waaye xam naa tamit ci njaboot goo dem Sénégalais boo dajal ku ne mu ngi xalaat naka lay nekkaatee ci nekkin gu gën waaye tamit naka lay fexe ba li ñëpp bokk ñëpp jot ci. waaye tamit Sénégalais yépp nas nañu xeex ko tamit pour mu wóor leen ne état baa ngi taxaw ci intérêt général maanaam li ñëpp bokk ñu sàmm ko. ngir taxawu ci jafe-jafe askan wi moo waral premier ministre Ousmane Sonko ma koy jaajëfal di rafetlu liggéeyam dem fële ci pencum ndaw réew mi ngir wax naka la fas yéene doxalee ci at yi ñuy dem sukkandiku ci agenda national de transformation Sénégal 2050 ngir yëkkatiwaat réew mi waaye tamit ngi joxaat Sénégalais bu ne luy àqam ci biir luy doxal réew mi. noonu lañ ko fas yéene wéyal ci waxtaan ndax ñoo bokk réew mi war ko pencoo war ci diisoo di am solo Sénégalais bu nekk jàpp ne liy doxal réew mi ci loxoom la nekk mu bañ ko xaar ci keneen. loolu moo tax bu ñuy waxtaane waat yoon ñëpp lañ ci woo bu ñuy waxtaane waat transport ñëpp lañ ci woo bu ñuy waxtaane waat industrie noonu te noonu lañ ko fas yéene wéyale ndax ñoo bokk réew mi. ci beneen anam ci ndorteelu atum 2025 gouvernement bi dina ubbi plateforme ñu koy woowee plateforme liggéeyal sa réew buy may sénégalais bu ne fu mu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew mu mën a déposer candidature am ci poste yi nga xamante ne dañ ko ubbi
ngir nit ñi jogante ci ñu jël ci ku ñu gën a xarañ waaye tamit doon opportunité bu ñuy jox sénégalais bu nekk ak fu mu mënti nekk bu amee projet mu xamle ko bu amee ay partenaires mu xamle ko mbokki Sénégal jafe-jafe yi bëri woon nañu ci atum 2024 waaye at la boo xamante ne askanu Sénégal wane na xarañteefam wane tamit que gëm nañu ay valeurs démocratiques ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mars 2024 jël ngeen réew mi teg ko sama loxo ñu ñëwaat 17 novembre 2024 ba tey ngeen gën ñoo dëgëral jox ñu majorité parlementaire bu kenn naatable xam nañ bu baax li ngeen bëgg ci suñu loxo la des ñu doxal li nga xamante ne moom ngeen di xaar ci ñun waaye dama bëgg a taxaw rek ngir jaajëfal sargal bu baax askanu Sénégal ndax ñi jafe-jafe yi am wane nañu ne am nañu maturité démocratique ba loolu la ñu nawee ci bitim réew man de dégg naa bu baax message bi nga xamante ne joxe ngeen ñu ko ci urne yi te xam naa li ngeen bëgg mooy ñu ubbi buntum soppi ak buntum naataangi ak buntum rupture waaye doxal ko ci jubal ak jubbanti loolu moo tax ba ma dal di jël décret bi nga xamante ne moo organisé woon le COS-Petrogaz di saytu lépp loo xamante ne ci wàllum pétrole ak gaz bi feeñ Sénégal gën ko yaatal jox place yu gën a bëri opposition gën ko ubbil société civile waaye tamit ubbil ko syndicat yi ak ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc ñu jëm ci wàllu yooyu li ma ci namm mooy lii nga xamante ne mooy meññeemteefu réew mi mooy ressources naturelles yi ñu mën ko jëfandiku ngir njëriñu ñëpp ci ñi fi nekk tey waaye tamit ñiy ñëw ëllëg waaye nag nañu xam ne te nangu ne changement ak rupture mënul am ci fenn foo xamante ne guerre daf fa law sax fa dakk bu ñu bëggee changement ku ne ci ñun war na pare ci moom ci boppam changer ci nu muy gisee loo xamante ne dañ ko ndenkaane la te ñëpp bokk ko waaye tamit ci nu muy liggéeyee ci digganteem ak li nga xamante ne moom la ko réew mi dénk loolu moo waral ba ñu taxaw ci modifier loi bi nga xamante ne mooy loi portant statut général de la fonction publique di tënk naka la fonctionnaire yi war a taxawee ci seen liggéey waaye namm ci tamit transparence ak bonne gouvernance ñu fas yéene nag tëgg ñeenti loi ngir aar lanceur d'alerte yi waaye tamit gën a dooleel kuréel bi nga xamante ne mooy xeex guerre fexe tamit ba citoyen bi fu mu mënti nekk xam lu xew ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci biir gouvernement bi wala ci fonction publique ñu ne leen ñu yaatal ba ñëpp di def seen déclaration de patrimoine muy doon ci agent fonction publique yëpp waaye tamit nar a tënk ñëpp ñi nga xamante ne dañoo am fonction élective maanaam dañu leen élire wala ñu nommé leen ci fi ñuy gérer budget mbokki Sénégal xam naa ne jafe-jafe yi bëri nañu lool ci at yi ñu weesu loolu moo waral bi ma toogee rek daanaka ay semaine rek laa def fexe ba ñu wàññi dund gi gouvernement bi def na ci nag lu mu mën donte jafe-jafe yi bëri woon nañu ngir jàppale ñëpp ñi nga xam ay béykat yi waaye jàppale tamit yeneen producteurs yi waaye fexe ba sénégalais bu nekk foo nekk nga sentir ne wàññee ko am na ci weneen fan lépp loo xamante ne jàppoon nañu ne luy yàq xaalis la mel na conseil économique social et environnemental wala au conseil des collectivités territoriales ñu seeyal ko ay réformes yu ni mel dinañ ko wéyal ngir gën a jël xaalis boobu dugal ko ci foo xamante ne njëriñ nga fa comité bi nga xamante ne teg naa ko nag gannaaw bu ñu waxtaanee wàllum yoon mu ngi liggéey ngir li nga xamante ne déggoo nañu ci ñu mandargal ko mën ko tamit appliquer mbokki Sénégal bu ngeen seetloo bu ñu waxantee dëgg rek tamit parti politique yi bari nañu Sénégal lool te gis nañu parti politique yu bari li ñu war a wàccoo ak yoon wàccoowuñu ko yàgg nañu leen ci seetaan nag waaye tamit loolu fokk mu dagg
ba ku bëgg samp parti politique nga samp parti politique waaye nag nga wàccoog li la yoon teg muy charte yi nga xamante ne mooy tënk képp koo xamante ne dafa am parti politique waaye duñ ci forcer dara ndax loolu du suñu méthode dinañ waxtaan ak ñëpp ngir fexe ba langue politique gi gën a leer ba parti politique bu ci nekk nga nekk ku représenter dara ak kuy liggéey pour éveiller conscience démocratique citoyen yépp réforme yooyu yépp ñuy wax nag lenn rek ko lal mooy naka la ñuy fexee ba nguur gi état gën a jege citoyen bi maay sénégalais bu nekk mën a taxaw tamit ci lay mébédam ngir mën a taxawal tamit samp Sénégal boo xam ne dafa taxaw ngir jëmal boppam dëggal boppam ci fépp foo xamante ne ay réew a ngi fay daje. diplomatie sénégalaise am na lu mu ko baaxee di ko bàkkee mooy liggéey ci fépp ci biir àdduna ngir jàmm mën a sax ci biir àdduna waaye tamit jàppale ñi nga xamante ne dañoo neew doole ñu di leen noot ci ay askan ci biir àdduna. bu loolu weesoo nag képp koo xamante ne xarit nga ci biir Sénégal dinañ la jàppee xarit gën a jëflante ak yow waaye tamit ubbeeku ci ñëpp te tamit sàmm seen intérêt au Sénégal. loolu moo waral ma diggal ministre des forces armées mu xool naka la sumbeeg waxtaan ñi nga xamante ne seeni militaires yaa ngi ci biir Sénégal te war fee jóge ndax wax te yàlla nag yàgg nañu fi lool te amatuñu luñ fiy def. mbokki Sénégal dama leen di woo ngir ñu waxtaanaat xoolaat ñun fi ñu jóge ñun ñooy ñan lan mooy suñu mbaax ak fan lañ bëgg a jëm. gannaaw réforme politique yi ak réforme institutionnelle yi dina baax ñu taxaw seetlu tamit li nga xamante ne dañ ko war a sàmm te mooy lu ñu boole. askanu Sénégal yàgg naa daj metit ci balaa ñuy dog buumu jaam ci bu ñuy xeex pour am indépendance ci xeex yi mujj rekk pour samp démocratie waaye yàgg nañoo wane ne que askanu Sénégal ay jàmbaar dëgg lañu ay askanu bañkat lañu. loolu moo tax baren gi ñu fas yéene woon te def ko indiwaat anniversaire u massacre Thiaroye 1944 liñ ci namoon mooy sargal ñi nga xamante ne boomoon nañu leen ci Thiaroye waaye tamit delloowaat dëgg bu ñu bëggoon nasaxal ci li xew foofu Thiaroye waaye fokk ñu nangu ne mënuñoo nekk di jéem a leeral loo xamante ne xew na fi juróom-ñett fukki at ci gannaaw ba pare fàtte li nga xamante ne barke Dembo Njaay la xew biir Sénégal diggante mars 2021 ak février 2024 ay bakkan yu bari rot fii ci Sénégal ni ñu amalee ñi nga xamante ne ñoo nekkoon Thiaroye 44 ñu boom leen juróom-ñett fukki at ci gannaaw pour leeral lépp noonu la ñu amee tamit pour leeralal ñi nga xamante ne boom nañu seen mbokk seeni doom ak seeni xarit. liñ ci ut nag du benn feyeeku ndax dañoo jàppalul kenn dara sax bay feyeeku waaye ñi nga xamante ne loru nañ ci dañoo soxla xam lan moo xew balaa ngay baal da ngay xam kan moo la tooñ te soxla nañu ko seen njaboot soxla nañu ko waaye tamit dafay baax képp kuy politicien kuy toogaat ci biir réew mi mu xam ne bakkanu doomu aadama du lu ñuy fowe. mbokki Sénégal li ma gëm mooy askanu Sénégal askan gu yàlla teral ndax bëri nañ ay làkk yi fa nekk bëri nañ ay waasu bëri nañ ay xeet bëri nañ ay kuréel waaye loolu dañ ci mës a tënk ko doon ci def mu doon doole ci ñun mësul nekk lu ñuy feewale loolu moo tax ba li ñuy donn noonu ci maam yi muy doole ci ñun dañ ko war a sàmm bu baax a baax sukkandiku ci nag pour liggéey loo xamante ne ku ne dinga ci gis sa bopp ba lu ci meññ rek doon lu ñëpp bokk ñëpp jot ci waaye day am solo ñu bañ a fàtte mukk ko ñu doon ak fan lañ jóge jël ci ndono yooyu ci mbaax jël ci ndono yooyu ci jom ci fula ak fayda delloowaat ko ci lépp loo xamante ne moom la ñuy liggéey moo waral ñu woote liggéey ci réew mi ci njub ci jubal ak ci jubanti ci sama responsabilité wu gardien des institutions ak l'unité nationale
donte dinañ fexe ba ku nekk loo xalaat nga mën ko wax muy doon njëriñ ci réew mi wuute sax mën na am réeroo bañ a am nag mooy waral waxtaan am solo waaye bu wuute dem ba doon loo xamante ne dafay faagaagal jàmm ci biir réew mi wala muy yàq loo xamante ne ñun ñëpp ko bokk xam naa ne loolu dina laaj waxtaan lu bari dina laaj wax ak ñëpp ñoo xamante ne dañuy yàq pour ñu dellusiwaat seen xel waaye dina laaj tamit lépp lu état war a taxawee pour sàmm lool nga xamante ne mooy suñu alal muy jàmm ji nekk ci biir réew mi ñu taxaw ci mbokki Sénégal nañu gën a waxtaanat bu baax te moytoo lu ñuy féewale yenn saa yi nga dégg ay kàddu ci biir télé mu xawlaa tiital lool wala sax ci réseaux sociaux yi lépp loo xamante ne daf ñuy féewaloo di yàq diggante di yàq mbokkoo nañ ko moytu ndax lu ñu donn noonu balaa ngay xam lu muy jar rek nga ñàkk ko wala nga xool ci askan yi nga xamante ne amatuñ ko Sénégal bu ñu woote muy Sénégal bu moom boppam Sénégal buy yoon di dox Sénégal bu am naataange ñu ngi koy liggéey bés bu ne ci ay xalaat ci tamit ay jëf yu ñuy teg waaye loolu moo tax ñu ci woo ñëpp rawatina nag ndaw ñi ay jàmbaar lañu seen xel ñor na te ñaw na ñu ngi leen di wax ne fexe leen ba bu leen dara tegg ci yoon bu baax bi gouvernement bi soxla na leen te yéen a mën a téye réew mi yéen a koy liggéey lépp loo xamante ne war na ci taxawu leen nekk seen wet dinañ ko def ngir ngeen mën a tekki jëriñ seen bopp jëriñ seeni njaboot waaye tamit jëriñ réew mi mbokki Sénégal dañu xam ne Sénégal dëkk gu yàlla teral la meññeenteef yu bari yàlla baaxee nañu ko waaye tamit jox nañu lu ëpp solo mooy ay nit ñu baax ak ay mag yu baax kon li des mooy ñu booloo mànkoo te liggéey réew mi buñ ko defee Sénégal dina am naataange dina am jàmm maa ngi leen di ñaanal atum 2025 jàmm di leen wax ne yàlla na yàlla sàmm Sénégal te sàmm Afrique déwénati